Omzo Dollar dafa bëgg a bàyyi rap quoi toujours bu ñuy dégg muy wax da ngay dégg mu ne man sama benn tànk mu ngi si game bi beneen tànk bi nangam sangam bi saa li ma gën a tal mooy toppatoo sama njaboot ak yooyu noonu quoi mais lan moo tax Omzo di wax loolu quoi parce que Omzo tey boo xoolee rap Galsen kenn dàqu ko rap gars yi mu nekkal fii nii ay ñoom di génération ak génération bu bees bi nii yëpp amul kenn koo xamante ni moom moo si dàq rap Omzo Dollar mais lan moo tax Omzo bëgg a bàyyi rap quoi lan moo tax muy wax yooyu noonu quoi boo gisee Omzo di wax yooyu noonu parce que moom game bi dafa am côté bu mu jëm dafa évoluer dem si côté boo xamante ni moom Omzo maîtriser wu ko te loolu daf ko décourager loo quoi daf ko décourager loo carrément si game bi te moom Omzo am na mënul supporter gis ñoo xamante ni tey ñooñu ñooy ay naataangoom ci game bi gis ñooñu ñi leen di coow ñi leen di tudd tournure bi game bi jël ñooñu nekk fa au top te moom mënu faa nekk au top moom mënul supporter loolu noonu mooy li nga xamante ni nouvelle tendance bi nga xamante ni game bi jël na ko comme dem ci ay affaire u ëppale vie ay affaire u abonné ay affaire u TikTok game bi dafa gars yi dañu jël game bi yóbbu ko domaine boobu noonu te Omzo maîtriser wul domaine boobu noonu parce que boo xoolee moom Omzo taa bu ñu waxee mu ne la rap léegi bu ñoom Samba Peuzzi ñooy di def loo xamante ni moom la gars yi bëgg moom la ñuy challenge ci TikTok bi ñoom dib di ko def ay ngaaka di ko def ñëpp ñi bëri ñoo xamante ni tey teg nañ tànk si game bi di ko def ay axalu birik di ko def mu gis ni moom côté boobu nekk fa à l'aise te bëggul ñu ne gars yooyu noonu ñoom ñoo ko raw mu ne pourquoi pas kon mu arrêté wala mu wàññi game bi quoi maanaam Omzo tey bu demee ba bëgg a bàyyi rap man jàpp naa ne foofu noonu kese la ko teg mais boo ko xoolee nga xam ne ba léegi nii dafa bëgg a rap te ba léegi nii dafa mën a rap donc bu waxee ne day bàyyi rap wala daa bëgg a bàyyi rap foofu kese la ko mën a teg maanaam fi ñu yóbbu game bi moom maîtriser wul côté boobu quoi.